ginnaaw lakk-lakk bi amoon fale ci samedi jàpp dimanche ci marché Ocass bu Touba ci noonee ministère bi ñu dénk biir réew mi daal di amal benn tukki nemeeku naka noonu lañu daal di samp benn kuréel ngir xayma conséquences yi jotoon na rot foofule diwaan ci xayma ci lu toll 113 cantines jot na fa lakk laata sapeur pompier di fay yooyu le lakk-lakk. gannaaw ab at bi nga xamante ni daal dina commencé daw fii ci Sénégal train express régional daal dina féete le 27 décembre bi la jàll mu di ab bilan bi nga xamante ni journal bi di Figaro dafa jàpp ne Sénégal daf ci daal di perte waral ba tax mu daal di def TER Sénégal 0 CNTF 1 mu di ab société bu nekk fële ca France ñuy xaarandi li nga xamante ni moo di prolongation bi. article bi la sax indi ay coow yu bari fii ci réew mu Sénégal mu nekk loo xamante ni bokkul ak benn yoon gis-gisu ministre du commerce de la consommation et des PME lépp li jëm ci wàllub rentabilité wu TER bile journal bile da ko remettre en question ndax moom dafa jàpp ne réew mu Sénégal daal dañoo daal di ab perte ci bile projet bi nga xamante ni xayma nañ ko ci 800 milliards ñuy xaarandi. yokkute bi jëm ci AIBD ci bi nga xamante ni ne société nationale de chemin de fer française mu di ab société bu nekk fale ca France ñoom daal dañ ciy daal di profité. loolu waral ba ki nga xamante ni mooy porte-parole gouvernement bi daal di génn ci ab communiqué daal di weddi li nga xamante ni jàpp na ne moom la Figaro daal di xëy fësal moom mi la sax dafa jàpp ne TER ñoom ñoo ngi ko dugaloon ci li nga xam ni moo di plan Sénégal émergent. te mu nekkoon ab service public ñu defoon ko ngir daal di moderniser lépp lu jëm ci dem ak dikk fii ci réew mu Sénégal. Abdou Karim Fofana daal di ci yokk ne ñoom sax seen objectif daal di nañ ko atteindre 98%. waral ba tax moom mu jàpp ne TER bi la sax ab avantage bu rëy la ci réew mu Sénégal. Sénégal daal dina ñàkk lu tolloo téeméer ak juróom fukk ak ñaari millions d'euros ci embouteillage yile TER boobu la sax. daal dina enregistré lu tolloog téeméer ak fukk ak juróomi junni ci ay passagers bés bu ne. président Serigne Mboup buñ fi ñëwee baax na ñu fàttali liggéey yu am solo yooyu ndaxte président Macky Sall li mu woote mooy fexe Sénégal ñu koy soqali ci fu ne loolu la ñuy wax développement dans les territoires. te gis nañ ne région de Kaolack ñu ngi ciy góorgóorlu gis nañ projet yu mag yi fi am waaye gis nañ tamit président Macky Sall fulla bi mu ci wax Kaolack gis ngeen biñ ne autoroute Ila Touba lim ci teg mooy Mbour Fatick Kaolack programme assainissement des 10 villes gis ngeen cër bi mu ci jox Kaolack waaye li nga xam ne bokk na ci projet yi gën a révolutionnaire ci li muy def mooy agropole centre. mooy fexe la ñuy bay ci gox yeeg goxaan yi balaa mu fay jóge ñu am infrastructure yi nga xam ne mooy tax usines yi dinañ fi mën a teew di jënd li baykat yi di def di ko soppee fii di ko mën a jaay feneen ak feneen. di wax rek monsieur le ministre Kaolack c'est la première fois Kaolack am benn unité Kaolack ànd ci ñoo xam ne nii xëy na jóge nañ ci parti yu bari jóge ci opposition jóge ci parti au pouvoir et je pense que loolu. danañ ci fekk ci gouverneur danañ ci fekk ci préfet danañ ci fekk ci parce que ñoom ils sont là pour la république et je pense que loolu danañ ko def et monsieur le ministre ñun am nañ kilifa président de la république mooy suñu kilifa li ma ciy wax mooy yàgg naa ko wax fii sama xarit la jox na ma cër dana ma déglu dana ma jox cër fuñ dajee cœur de ville bii su dul woon moom tey lii du taxaw tey jii suñu bëgg-bëgg mooy Kaolack bi nga xam ne nii moo nekkoon locomotive du Sénégal. monsieur le ministre defar Kaolack du defaral Serigne Mboup du defaral gouverneur defaral Sénégal la parce que fii 1200 camions ñoo koy traversé par jour monsieur le ministre ak Pam Demba bi tey Bengeloum ñaanal ñu président ñu defaral Kaolack voie de contournement autoroute mi ngi ñëw ñu ngi ko ci remercier bu baax. wala voie bii ñu def ko 2 voies li fii jaar ci oto jaarul fenn ci Sénégal
waaye xam naa ne loolu fàttewu ko ndax chaque fois su ma ko waxee ci Kaolack li may wax ne yéene bi ma am ci Kaolack incha allah danaa ko def toog leen déglu ma rek te loolu xam naa. gëstu bi moom benn la ab njàqarte ci locataire yi la ab loyer buy yokku saa su ne fii ci Ouest Foire yokkute bu jëm ci wàllum loyer bi moo di principalu problème bi ñu fi nekk. dafa mel ni dafa gën a seer waaw te instant bii nii boo bëggoon nekk pour doo ko jël nii boo demee da ko laajte pour bëgg a joxe avance dañ la laaj ay 3 mois te 3 mois yi xam nga dafa dis si koo xam ne day lijjanti rek waaw au moins sax bi ñu ko doon laaj par 2 mois sax mu xaw a tane mais 3 mois moom jamono ñu toll nii ci taqale loolu day dis si moom waaw waaye ba léegi daal wàññi moom defaguñ ko. donte ab loi moom voté woon nañ ko jëmale ko ci li nga xam ne moo di wàññite jëm ci wàllu loyer bi ci 2014 teewul prix yi moom dañuy gën di daal di yokku waral ba ñenn ñi jàpp ne fautu état bi la ndax amul benn suivi ci li nga xam ne moo di loi boobule. président nag am na jamono mosoon na wàññi location bi waaye wàññi location boobu dañu boole ak borom kër yi ba dëgg la noonu xëy na lu baax la ci jublu woon mais mujj nañu sonal olof nag nee na ti bu rëy fot na borom waaye jubluwu ko ci woon xëy na jubluwu ci woon nag lii tey waaye bu xamoon ne dëgg la dëgg-dëgg bu xamoon ne nii lay demee xëy na duñ ci dugg mais dugal nañ ci biir dem nañ ba ci biir am nañ problème borom kër gi foo ci dëkkoon génn nga ba ci man mii di wax ak yow kër ga ma dëkkoon borom kër gi dafa mujj génne ma génne kër gi génne ma nee na damay defar te amul luñ fay defar te ba ma génnee ñeneen la ko jox loolu yëpp mooy ñàkk a organiser ni ñuy loué. gannaaw ay jafe-jafe ñuy jànkonteel ci wàllum location waral ba locataire yi le di ñaan ab baral jëm ci procédure bi nga xamante ni moom lañu teg ngir tegal ab benn loi bu bees jëmale ci wàllum wàññi loyer bi le. la ñuy xaar ci nguur gi nag muy président mooy mu jàppale population bi. mais bu fekkee ne am na ci benn pexe mu fexe location bi tegu ci yoon mën nañu wax ne man su ma doon def tey location bi daa ngi dégg banlieue am na. Géejawaay Yëmbal Kër Massar Buun mën naa ne Buun ku fa dëkk temps mooy location bu passé temps ci néeg 400 pour salon bu ci passé temps Kër Massar ku fa dëkk temps bu ko passé Parcelles Assainies ku fa dëkk temps bu ko passé ku dëkk Almadies bu passé temps loolu bu ñu ko waxoon rek problème bi yëpp lijjanti ko booy dëkk parcelle li nga xam ne yow néegu parcelle buñ la doon 20 000 doo ci passé 20 000 buñ la ne 30 000 doo ci passé 30 000 Almadies la même chose feneen la même chose. gannaaw ay waxtaan ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum dund gu cher gi président de la république daal dina woon xam ne ab loi bu bees dinañ ko teg ngir wàññi li nga xam ne moo jëm ci wàllum loyer bile. loi boobu le sax ñoo ngi ko waroon a jëmal ci mois de février bile waaye décision boobu dañ koy daal di repousser waral ba tax ñi nga xamante ni ñoo di locataires yi. Appel Seydina Limamou Laye édition 2023 jamono jilekat commission d'organisation ci wàccaay bu métti la nekk loolu lépp ngir ñoŋal lii di édition 143e appel mu nekkoon benn porondol ngir dikkaat ci solos boobule événement. Seydina Limamou Laye alayhi salaatu wasalaam moo woote si soob jant si atum 1883 woote ajibo daa yàllaay yaa masharal insi wal jinne inni rasula ilaykum mu ne yéen nit ak jinne ñëw leen wuyu si foote bi man la yàlla yónni ci yéen ba mu woote boobu dañu gis ne si biir woote bi dafa wax ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo feeñaat si soob jant ci der bu ñuul te mooy moom gannaawam doomam Seydina Issa Rouhou Lahi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko utu à l'âge de 33 ans comme ni ko téere yi waxee woon boobu ba léegi nag Seydina Issa Rouhou di jàngale yi nga xamante ne daanaka si jamono boobu dafa nekkoon jàngale yu tumuranki mais boo ko càmbaree ba gisu ko da nga xam ne lii ndeketee dafay dëppoo saa su ne ak li yonent yàlla Muhammad jàngale woon démb moo waral ñuy màggal at mu jot édition appel boobu xam ne moom la góor gi woote woon fii si Yoff ci tund yi ci 1883 ci yor bi ci xilaaf ak Baye Sidi Thiaw la inspiration bi wàcc ñu koy màggal chaque année. appel boobu lay kat ren jii dinañ ko amal ci condition sociopolitique bu xaw a tàggatémbe mu mel nii fii ci Sénégal nitu diine yi les places pour centrale la ñuy daal di occupé di koy firndeel li mooy message bu ku tedd ki. donc tey ñi ngeen di wax ay politiciens ñenn ñi ku ci yoragul pouvoir sëriñ si baax boo ko ñàkkee sëriñ si bonaat donc lan ñenu koy wax mais ñooñaa war a xam jël mani la wax naa ko sànq problème de citoyenneté la
sëriñ bi les citoyens li waa ji yor wala keneen yor ka la ñu war a mën a yor. problème mu Sénégal mooy ni discours yi dafay bari constance moo jafe li ngay wax kii tey nee nga yaay sëriñ bi bu ngoonee nga wax que nit ñi dañoo dispersé wu xamuñu fu ñu jëm lan moo ko waral manque de courage man foofu laa ko teg kilifa diine yeetim fa tabarakallahu lii seen rôle man li ma koy wax nanu wax kañ li yàlla wax mais nag bu le nanu bañ pour nit ñi marginaliser leen jël seen citoyen ne sànni que bu ñu neexalee ni leen yéen la bu ñu naqaree ni leen yéen la dama yaakaar ni problème de responsabilité la. li ko dalee ñaari fukki fan ak benn jàpp ñaari fukki fan ak ñaar ci weeru février daanaka xel mi yëpp ci Yoff lay jëm lu ñeel wàllum organisation bi comité bi daal di koy def benn jaxare. am na yoo xamante ne dafa laaj ay travaux yu xaw a diis lu mel ni wàllu infrastructure ak wàllu assainissement démb rek ñu ngi woon réunion ak le gouverneur ak les agents de l'ONAS ci wàllu assainissement à la gouvernance ngir fexe ba lépp li ñu mën def avant appel ñu mën ko def. waaye la nga xamante ne muy lu mel ni ndox mi taa fii boo doxee tuuti ci côté avenue Sénégal Issa bi muy lu ñu jaaxal ñëpp ñu wax ne dafa laaj ay gros moyens du mën a pare fekk appel waaye dinañ ko stabiliser sauf que ndox mi du génn ci période appel bi mais bu ñu paree incha allah daañu ci jël ay mesures. li ci des mooy commission yi ak bureau bi ñu ngi àndandoo ak association yëpp ngir mën a fexe ba ku ñëw date yi ñu wax maanaam 21 et 22 mars fii Yoff ci wàllu hébergement. ci wàllu restauration ci wàllu santé ci wàllu hygiène doo am benn jafe-jafe. appel Seydina Limamou Laye daanaka ay millions yu jullit ñoo fay faral di tase te jóge fépp fu nekk fii ci Sénégal te mu ren gi ñi dippee ko paix et développement à la lumière des enseignements de Seydina Limamou Laye maanaam ay njàngale mu ku tedd ki. suñu gaynde yu jigéen yi daal di jëlaat li di tournoi UFOA gannaaw seen ndam bi ñu amoon ca 2020 ca Sierra Leone démb ci final bi doxoon ci seen diggante ak réew bi di Cap-Vert te mu dalaloon jongante yile ci ab penalty bu ñu daal di dugal moo waral ba tax Sénégal daal di jëlaat ndam bile. ñoom sax dañoo daal di def compétition bu ñu réussir ndax ñeenti match yi ñu daal di amal yépp dañ cee daal di am ndam gannaaw bi ñu doolee li nga xam ni moo di réewum Guinée door nañ Sierra Leone Guinée Bissau ak réew bi di Cap-Vert moom sax di réewam Gambie Sénégal daal di ko gañoon ci premier tour bi da ciy daal di rattrapé wu bu baax ndax dafa daal di ñëw jël lii di médaille de bronze bi gannaaw match 3e place bi doxoon ci digganteem ak Guinée Bissau ñoom Gambien yi daal di daan Guinéen yi 2 bal ci 2 daal di décroché ab benn ticket bi leen di yóbbu fële ca mondial bi ñuy waajal fële ca Nouvelle-Zélande. Australie 2023 moom moo di étape bi nga xamante ni ne moom la suñu gaynde yu jigéen yi di waajal waral ba tax ñoom sax ñu daal di door li nga xamante ni moo di ay préparation jëm ci match de barrage yi di ñëw.